السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبكي جولي دي نيغي لين دي نوي تي لين سيار بو باخ دي اندي وات اك لير ريك سي كارتي بي ليغا خامني موي غيري بوسو دي كارتي سيرين مباكي بوسو غا خامني سيرين توبا موكو جوخون ديغال مو سانتكو ني ياكارني ريك بن كارتي بو ني ديف توبا دارا لو خامني اسكان و نيوكو ورا ييتو مانام بو تي ورا جيتو غيدا جي اموت تي غيدا غيس ناني ديبي سينور بو في ني واخ اك يين lenn lo xamne état mas nako fe def amut du ab tali du hôpital du am ndox du dara lo xamne état mas nako fe def ci lolu muy liñu jaaxal ñuy laaj ndax ñun dañu bokk ci réewum sénégal wala géré dañu def dara état sénégal ba tax manam senghor jaar na fi def fi dara abdou diouf jaar na fi def fi dara abdoulaye wad jaar na fi def fi dara macky sall ba fi ñuy wax ak yeen muy bëgg dugg deuxième mandat diko xëccio te def fi dara ba fi ñuy wax ak yeen ñu leen xamal rek ne leen dëkk bi nak ab dëkk la bo xamne dessal ngeen ko ginnaw waye serigne touba mom dessul ko won ginnaw njabotuk serigne touba gi tamit dessul ko won ginnaw ndax li nga xamne moy jakk jim fi ñepp ñëk sampu serigne fadilou mbacke moko fi sampon kon ñoo ñu xamone kan moy serigne mbacke buso ndax ko xamne serigne touba mom la batale won bopam avant mu fi joge koku lepp luñu defal doomu adam mo ci wara jitu ci defaluñ ko dara ci dëkk bi ci serigne gëdë tamit loolu ñepp metal nañ ko ñu leen xamal rek nak ne leen yeen doomi adama yi sunu borom da leena fonk kon fonk leen seen bop te nit ki lu amudul ab dekkam sa dekk nak lan fa soxla te mu lo xamne munta ñak bu ñu ko fa munta defal wax deug yalla war nga setat sa bop bu baax te gis nañ ne heure bu ay election amé ñu yebal fi seen tapale kat yi seen nafaq yi ñew fi señ bi di taal ay auto di geureure ci dekk bi kenn ko ne ñu lay jox ay 25000 café ak ay 50000 lolu ngeen wara jima moytul sen bop ndax lolu amul ben njariñ fexi len ba li nit ñi am ngeen am ci muy ay tali muy courant muy am ndox mu doy muy poste de santé bu ngeen mëna fajo mais poste de santé bo xamne mutul 20 mètres carrés muntu jël 50 personnes luma danaka 70000 wala 80000 habitants bu ko bok lolu xam ngeen jaarul yenul mana lolu jaarul yenul mana ñu len ci dolil tali yi nga xamne moy santhi yi nga xamne moy yin mayon touba yenn quartier yi ñu waron ko fa def nga xamne quartier yi ñu ko warona def yépp am nañ ko gédé bokon ci yi nga xamne waron nañu am ci projet yoyu ba fi ñuy wax ak yeen dara amugo fi marqué nañ miri jamour yépp takal ko ay peinture yu xonku ba fi ñuy wax ak yeen fak sax defuñ ko ko bay woné né dañ fi wara tali té mbolém quartier yi ñu ko bokku lu yépp défar nañ ko ba paré lool tamit muy luñu jaaxal ci projet bobu ñim nekkon seen loxo xam nañ leen ba fi ñuy wax ak yeen waxaguñ lan mo sabab defuñ ko ci bir gédé gis nañ né tamit heure bu fi kilifa waré ñew mo xam président la mo xam ku ndawal président la bu waré jall ci gédé dañ koy galankor té ñakoy galankor xam nañ ko ci loolu xamuñ lan moko sabab té mbokk ñu ay mbokk lañ yo xam mbokk yu jégué gédé lañ loolu nak metti na wagé ci wagé de yeen nañ ko ñun ñi nga xam ñoy population bi man nak man Moustapha Bousse Abdou Samad may wax en tant que citoyen comme ñepp wara ñaxtu samay droit ndax samay devoir ndax samay devoir ma ngi koy def kon war nañ ma jox samay droit ndax buñ waré fay impôt dañ koy fay fi ci géré buñ waré dag lepp lo xamné ab citoyen war na ko def ñun ñu koy def ba ma seuk kon nak ñun li nga xamné moy suñu droit war nañ ko jox may ñu ko saraxu ñu ko ñoko mom ñu war ñu ko jox te gis nañ dañ ñu koy xagn waxtu wu nek te lolu muy luñu metti moy liñu metti ndax li leen koy xamal chaque jour président day ñew Touba waxtu wu nekk moy ñu fi jaarul ñepp kenn ko xamne mas nga tek sa tank bir gëdë amul ci fu ne ñang fay dem ci amul fenn fu ne dem fo xamne ñang fay wut lo xamne amul fi ci gëdë buso waaw bu dé walu aduna amna fi bu dé walu batim yaakar na bu uppi wut gëdë tamit amul fenn fo xamne uppal nako fi ci gëdë kon loolu na ngeen ko bayyi xel bu baax moy liñu metti yeen ndaw yi wa gëdë nak mo xam ñu nekk ci biir réew ak bitim réew na ngeen xamne gëdë depuis 5 heures bu fi ñi wax ak yeen état mus fi def dara ci élection yu jot ngeen woté lan mo tax kon manam mënu ñoo jox li nga xamne moy sun ak ak sun yelef ci bi élection jotté ngeen sonni ci bay bëgg dé fu ne ngeen départ fa ngir wot ci élection yi di woté ay nit ngeen di fal ci ñi ngeen fal bu fi ñi wax ak yeen mënu ñu leen defal dara kon nak jot na ngeen jox xam seen bop ci taxaw sétlu bu baaxa baax ci mbir mi nga xamne mom lañ leen di wax té bayiko xel ñun nak insha allah taala élection yi ñu jëm nim fi da amé ñaanu yalla mo amé té fi manam ci ay condition yu leer nañ lan fi sampé ay bureau fi ci géré yu leer nañ parce que élection yu jot ñu sampé ay bureau nit ñi woté normal ci bu fi ñu wax ak yeen état mus fi def dara kon nak lolu lu ñaaw la lu metti doomu adamé yi nekk ci géré la ñu ngi leen